dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéenekaay yi tey samedi fanweeru mars atum 2024 li ñu gën a yittewoo mooy président Macky Sall ak coppite yam indi ca conseil supérieur de la magistrature waaye it conseil constitutionnel mi dëggal paluk Bassirou Diomaye Faye ne juróomeelu président de la république bu Sénégal tribune boobale xibaar la ñu yeggee ne gannaaw ba conseil constitutionnel waxee loola prestation de serment maanaam waatuk Bassirou Diomaye Faye ci kanam waa dina ak askan wu Sénégal talaata lañu ko jàpp ca centre international Abdou Diouf bu Diamniadio yéenekaay bi ne luy tolloog fukki njiitu réew ak juróom ña ngi leen cay xaar le regard it gis ni conseil constitutionnel dëggal na paluk Bassirou Diomaye Faye dëggal itam ndam li mu am ci premier tour élection présidentielle bi nu weesu journal ba ne juróom-ñaari sage fa cour d'appel jaar la ñu jaar neenu Diomaye am na 54,28% ci xob yi nu sànni Amadou Ba mi am 35,79% moo ca topp l'indépendant ne juróom-ñaari sage yi conseil constitutionnel yi tànki cour d'appel képp la ñu topp ci résultat yi amul genn coppite gudu ci indi Vox Populi ne conseil constitutionnel kay dafa officialiser paluk Bassirou Diomaye Faye ne juróomeelu njiitu réew bu Sénégal njiitu réew mu bees mooma Bassirou Diomaye Faye am na lu mu dénk directeur de campagne am Moustapha Guirassy ñaar wala ñetti fan yi nu weesu loola la Moustapha Guirassy di wax ci Vox Populi ba ca njëkk nee na sàkku na ci xew mi war a am ñaari fan weeru avril maanaam waat gi mu war a waat di prestation de serment wam bañ a doon lu xumb bu sañoon sax ca conseil constitutionnel lay amee yem ca la war a am képp Bassirou Diomaye Faye nee na dafa bëgg cérémonie prestation de serment booba doon loo xam ni kenn dootu ko fàtte ndax nanu koy doxalee Guirassy ne Diomaye dafa jàpp ne jubilé nañu ba noppi fi mu ne askan wi dafa am lu muy xaar ca ñoom te ca lañu war a jublu Diomaye mooma nag Guirassy nee na am na it lu mu nar a sàkku ci askan wu Sénégal ndax am na taxawaay bu mu jàpp ne sénégalais bu ne war nga koo mën a am ngir réew mi jëm kanam UNIS booba jamono ma ngay sàkku ca booba lépp yéenekaay ci Ousmane Sonko mu am taxawaay bu mucc ayib ci wetu Bassirou Diomaye Faye bañ koo muur bañ koo itam sikkimu te bañ a fàtte ne Bassirou Diomaye Faye mooma la ñu fal loola wuute ak li Boubacar Seye di wax ci Le Réveil chercheur booba di consultant itam ma ngay wax ca gouvernement bi nu dëkkmal ne Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal loola amul sax xel ñaar Boubacar Seye ne njiital Pastef ku ni xam na ne coppite gi am ci Sénégal cat ba cat mooma kon poros mooma moo war a nekk it ci xolu yëf yi Boubacar Seye jàpp na ñi naan Ousmane Sonko dafa war a bàyyi Bassirou Diomaye Faye mu liggéey bañ koo nëbb bañ koo muul loola waxi ku daanu ci sareet la booba jamono ca bis bi le jour ni jaayu Bassirou Diomaye Faye di turandoom ma ngay dalal xel ya ca diggante Sonko ak Diomaye ne ñaar ñooña xam nañu li xewoon ci diggante Compaoré ak Sankara te ñoo nga cay bàyyi xel bu baax a baax moom ni jaayu njiitu réew mi it ma ngay nettali la dox digganteem ak jarbaatam booba ñu fal ci bopp réew mi nee na ni ko askan wi xoolee ndax état de grâce danañ ko may am déet loola nee na ma nga aju ca décision yi ñuy njëkk a jël moom ak ñamu nar a àndal ca liggéey ba ca bopp réew ma paluk Bassirou Diomaye Faye ca bopp réew ma Walf Quotidien la mu ca wax ca xëtam gu njëkk mooy du 109 au pouvoir maanaam lu bees tàq ñëw na ca nguur ga L'éveil booba jamono naan ñu Bassirou Diomaye Faye dund gu bees lay dund googaleeg dund la ñu yéenekaay biy nettali coppite yu bari am ca bokk ca wàllu kaaraangeeg yeneen lu jëm ci wàllu gouvernement bi ñuy xaar nag ca l'informateur Imam Malick Mbaye bu Thiès ma nga naan na doon gouvernement bu compétence lal waaye itam probité maanaam na ca ñu jub nekk waaye itam ñu mën seen liggéey yéenekaay bi sax ma nga ñuy xamal ne urgence yu bari yi ci réew mi moo tax li sub gouvernement booba laataa ñuy def passation de pouvoir bi danañu ca noppi journal ba ne gouvernement ba nag ñoo ngi koy togg ca hôtel Azalaï fii ak ñu koy yàq Sud Quotidien na Macky moom def na dernier coup wam démb ca conseil supérieur de la magistrature yéenekaay bi ne ay nomination maanaam falak foll yu bari la fa Macky Sall def muy lu Guy Marius Sagna di ñaawlu ca booba lépp yéenekaay tey artu bés bi le jour di ñu yëgal ne yooyele coppite Macky indi ca magistrature ba bi ñetti fan képp desee ngir mu jóge ci bopp réew mi bokk na ca fal magistrat bi di Ablaye Ndiaye premier président bu cour suprême mu wuutu fa Ali Siré Ba mi retraité ñi bokk ci pôle judiciaire financier it Macky Sall fal na leen Seynabou Ndiaye Diakhaté yéenekaay bi ne moom la Macky def premier avocat général près la cour suprême source a ne Macky kay conseil supérieur de la magistrature yëngal na ko démb journal bi ne coppite am na ca cour suprême waaye itam ca administration centrale ba ni ki cour d'appel bu Ndakaaru bu Ndar ak bu Thiès Abdoulaye Ndiaye yéenekaay bi ne moo wuutu Ali Siré Ba mi retraité ca bopp cour suprême Henriette Diop Tall mënu yóbbu woon ca autorité de régulation de la commande publique delloo si waat nañ ko mu doon président chambre d'accusation financière bu pôle judiciaire financier bi procureur de la république ba ne woon ca tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye Amadou Seydi yéenekaay bi ne tey mooy procureur de la république près le pôle judiciaire financier yooyele nomination it enquête ma nga nu ko yeggee ca booba lépp yéenekaay Guy Marius Sagna di ko ñaawlu te cay am xel mu teey te le regard it ma ngay artu président Macky Sall ci fal yi mu nekkee bi ay fan képp desee ngir mu fegal ci bopp réew mi ca l'info ñu fekkati fa Guy Marius Sagna bi la yoon muy ñaawlu recrutement ak yokkute salaire ya am ca ASP ak RTS Guy Marius Sagna gis ca loola
scandale waaye itam sabotage. te booba lépp yéenekaay Njaga Sila expert électoral mel ni ku naan luñ saboté askan bi moom yaakaar bi ñu amoon ak bëgg-bëgg bi ñu amoon ci coppite am ci réew mi mujjee nañu koo matal dimanche ci élection bi nu weesu élection booba ci Dakar moom la Abbas Fall coordonnateur Pastef Dakar di càmbar te naan amuñu droit def benn erreur. Abbas Fall ne ci département bu Dakar am nañu lu ëpp 288 000 voix booba jamono meerum Dakar be candidat am 24 000 voix lañu am. Abbas Fall nekkoon ca booba lépp élection waa Dakar li ñu bëgg a wone mooy ingratitude maanaam nit defal la lu baax nga fay ko savane dafa war a jeex. ki ne ci yoonu jeexal kay enquête gis na ne mooy Khalifa Ababacar Sall mi jege retraite saa su yeewoo rawatina ak bi mu génnee ci élection présidentielle bii mu jëlee 1,56%. yéenekaay biy laaj ana ginnaaw Khalifa Sall kan moo mën a taxawee taxawaay ba mat ca taxawu Ndakaaru. Mbiram Njaga Juuf yéenekaay baa ngay laaj ndax du indil Barthélemy Dias gàllankoor loolaa ngi tege sotteegul leneen di tege ci seen kanam it mooy defaraat seen parti waajal élection yi nu dëgmal mu di législative. investiture Bassirou Diomaye Faye mi nu fal ci élection présidentielle bi nu weesu ndax Macron da koy teeweem déet enquête woowale laaj la samp fii ak tontu li ñëw ma nga nuy yéggee ndénkaanay Ousmane Yara mi dellu si ci médiation maanaam tànki jàmm yeñu dox diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko waaye itam mbirum Omar Sow ma ñu ne moom la doon xeexal ca palais ba démb l'observateur sax ca loola la xëy nettalinu xeex ba ci làmmiñu Omar Sow mi naan Ousmane Yara daf koo saaga mu dóor ko mu daanu loola waral l'indépendant nañu convoqué woon ko ca brigade bu conk gannaaw ga lanu ko bàyyi le réveil ne Omar Sow kay mbiram xeexam mooma ca palais de la république lu ne wax na ko ca yéenekaay bi ne 10 000 version la Omar Sow joxe ca moomale coow tribune it wax ca coowal convocation Omar Sow ca brigade bu conk ne gannaaw ba nu ko dégloo bàyyi nanu ko jàpp tëw a bàyyi Papa Mada Ndour bu Pastef yéenekaay bi di libération ne lu mu am tey moo ko may dellu si waat na ak doole ci chancellerie bi yéenekaay bi ne chancelier booba moo ngi nekkoon ak Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko barki démb ca palais ba ñuy dajeek Macky Sall journal bi ne kooko di Papa Mada Ndour ma nga doon liggéeyee ca ambassade bu Sénégal ca Rabat waaye la mu bokkoon Pastef moo waraloon ñu indi ko ci Ndakaaru def ko ci frigo bi maanaam teg ko ni tege yéenekaay bi ba mu tegee loola ma ngay wax ci China Henan International mi ñu joxoon ay projet yu baree bari ci Sénégal yéenekaay bi ne génnee nañu ko ci lépp luy marché bu baat di Banque africaine de développement ngir wàllu fraude flagrant délit lañu ko jàpp maanaam loxo ci poos China Henan International mujjee def ab accord maanaam waxtaan ba juboo ak bureau intégrité bi xeex wàllu corruption di ger lijjanti lépp luy ger ak luubal ci réew mi maanaam reddition des comptes Aly Ngouille Ndiaye ca leve ma nga naan lu mënta ñàkk la te itam lu kenn dut négocier la mel ni ku naan loola lay xaar ci nguur gu bees gi Bassirou Diomaye Faye di jiite professeur Abdoulaye Bathily booba jamono it ma ngay wax ca Vox Populi la muy xaar ci Bassirou Diomaye Faye ak nguur gu bees gi mu tàmbalee naan assise nationale yi li ñu tekk ci réew mi benn programme parti politique mën a gu ko fee def Sénégal nag professeur Abdoulaye Bathily ne mënta lijjanti boppam te ba réew yi mu dendal mu ne sunu njiitu réew ñeen fukki at ak ñeent la am te ci réew mi am nañu jafe-jafe boo xam ne ñoom ñaara maase muy coowal Casamance gi loola waral professeur Abdoulaye Bathily ne coow loola faaw ñu jéem koo fay bañ koo fayee nag ni ko way politique yi fi jiitu jéem a defee waaye ñu jël ko def ko mbir mu sérieux fullaal ko fay daal ko def ko itam farata Ousmane Sonko moom ndax bu nu ko fayee borom dana baax ca moom l'observateur loola la xëyee ne ni mu doon opposé wo ci président Macky Sall ndax duñ ko delloo yéenekaay bi ne bu opposition bu bees bii defee na Ousmane Sonko doon defee président Macky Sall leer na ni ci crise institutionnelle lañu jëm PS moom ca lañu jëm mooy mag ña wàcc ndaw ña yéeg l'observateur mi gis loola ma nga nuy xamal ne ndaw yu baree bari ñu ngay puus mag ña ngir ñu wàcc yéenekaay bi noppi ca loola yóbbu ñu Kolda yeggee ñu tiis wu fa am muy ñaari gone kenn ki am benn at keneen ki am ñeenti at ñu fekk leen ci poto ñu faatu tribune nit yeggee ñu xibaar bu tiis booba ne ca quartier Ndiobène bu Kolda la xewee la xewoon ci Pikine di faatu Seydina Mohamed Diop l'info nga cay wax nañu njabootu ko faatu ba tey ma ngay wéy di joxoñ baaraam tuuma ca police Walf Quotidien dañu yëgal booba jamono ne Clédor Sène mi tuumaal Bara Tall enrichissement illicite maanaam am alal ci anam gu lewul porté nanu ko plainte Bara Tall moomaa ko fas yéene yóbbu ca yoon Vox Populi ne du moom képp Bara Tall dana topp Clédor Sène topp itam Kewoulo TV ak ñeneen avocat am ne ñooñu ñëpp talaata daanu leen jox citation directe yóbbu leen ca kanam yoon ñu leeral tuuma yooyu ñu teg ca kaw Bara Tall mooma yéenekaay bi ne dafa fas yéene taxaw ba képp ku ko tuumaal mu yóbbu la ca kanam yoon deram moom da ko fas yéene di ragg saa yu ko jaree Eumeu Sène moom risque bi mu jël ci bëre Sa Thiès juróomi fanweeru mais jar na comme jaru ko fii ak ñuy am tontali Walf Quotidien ne leer na ni Eumeu Sène moom risque bu mag a mag ci la ne ndax Sa Thiès mooma yéenekaay bi ni moo ëpp fit magam Balla Gaye 2 moo ko it ëppi qualité bu nu ko tegee rek ci bëre ñun foofa la ñuy teg sunu loxo tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje altine inshallah. AGT News.